xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD waa coalition Dionne 2024 te ndem si yàlla Boun Abdallah Dionne di ko doon diriger te mu daal di nekk actuellement ci loxo Mohamed Moustapha Diagne daal di nañuy fësal ak communiqué daal di koy jëmale ci sortie bi nga xam ne moom la avocat wu Ousmane Sonko yi amaloon daal di ciy amal akub sàkku téef daal di koy jëmale ci waa Cour suprême daal di ciy amal akub sàkku téef daal di koy jëmale ci média yu daal di nekk ci réewu Sénégal waaye tamit daal di ciy amal akub sàkku téef daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel buñ sukkandikoo ci communiqué boobee waa coalition Dionne 2024 daal di fësal ne lu leer ba am moom mooy que ne avocat wu Ousmane Sonko yi dañoo bëgg ibbiwaat coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ngir daal di andiwaat ay tension ci réewu Sénégal ngir yëngalaat réewu Sénégal ngir daal di fexe ba jàmm ju fi daal di nekk ñu daal di ko fiy jëlee daal di fiy andi leneen ñoom ne nag li ni mel moom moo sabab ñuy daal di sàkku ci waa Cour suprême ngir ñu daal di dàq sàkku teefu avocat wu Ousmane Sonko yi ndax ñoom ne dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko daal dinañ ko fi àtte ba mu jeex tàkk te ne ba ñuy amal àtte boobee Ousmane Sonko lu ñu doon sàkku ci moom te mu daal di andi rapport bi nga xam ne moom moo épinglé kii di Mame Mbaye Niang ne kookee mënu ko woon a daal di génnee donc ñoom ne lu ñuy sàkku ci waa Cour suprême moom mooy ñu daal di xamal kookee di Ousmane Sonko ak ay avocat am que ne dossier boobee tëj nañ ko ba daal di noppi te kenn dootu ko ibbiwaat ci réewu Sénégal waaye tamit waa coalition Dionne 2024 daal di wéyal ne ñoo ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore maison de presse yi ñoo ngi sàkku ci journalistes yi di sàkku ci képp ki nga xam ne day yëngu ci ay médias ci réewu Sénégal buy traité dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mu xam nu mu koy traité ndax ñoom ne dossier la bu sensible boo xam ne nit ñi mun nañ faa daal di jaaree daal di jëlaat ay tension daal di koy taalaat ci réewu Sénégal te ñoom ne réewu Sénégal jàmm la xam jàmm lañ ko kañee te ne jàmm moom moo sabab ñuy daal di wax que ne moom mooy dëkk bu ëpp démocratie ci Afrique de l'Ouest donc ñoom ne ñoo ngi ñaan journalistes yi ngir ñu daal di sàmm li ni mel jëmale ko ci bu ñuy traité coowal Ousmane Sonko ak kookee di Mame Mbaye Niang ginnaaw loolee tamit waa coalition Dionne 2024 ñoo ngi daal di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee daal di jël responsabilité am daal di koy jëmale ci lépp li nga xam ne war naa mën a daal di yëngal réewu Sénégal ñoom ne nag dossier bi nga xam ne moom lañ na ma daal di ibbiwaat ci réewu Sénégal te muy coow lu jaar ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dafa daal di nekk coow lu sensible boo xam ne mun naa yëngalaat stabilité wu réewu Sénégal te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñuy sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jël ay responsabilités am ba bu fekkee ne kii di Ousmane Sonko dafa bëgg a yëngalaat réewu Sénégal mu daal di koy écarter ci gouvernement bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.